nerveuse. Grossesse nerveuse mën nañ ko jàppee comme contraire lu de grossesse. Jigéen bu mu dal da ngay sentir ne da ngay am ay signes grossesse ba gëm ne sax da ngaa amu fekk amboo. Da ngay dem def examen gynécologie gis ne yow amboo, def test nga gis ne amboo, fekk na yow amoon nga signe ëmb yëpp demoon ba njort na yow am nga la ñuy wax grossesse nerveuse. ñi muy daal ñu sëpp mooy ñi nga xam dañuy am désir de grossesse, maanaam dañuy yàkkamti ëmb parce que ay facteurs familiaux yi nga xam ne ñu ngi koy gis ci kër goro yi fu ñu toll di la laaj lu tax amboo, pression boobu. Am na ñoo xam ne nag maanaam stress mooy tax ñu am ko, am ñoo xam ne ragal jël ëmb moo tax ñu am ko, maanaam nga def dara nga tiit, ragal goo nga ragal mën na dem ba def ci yow sax nga am yenn signes yi ëmb yi nga yaakaar da nga amu fekk ëmboo. Loolu day am ci jigéen ñi bari mais boo defee échographie wala test dangay gis ne wala nga def examen gynécologie dangay gis ne signes yooyu yëpp ay signes yoo xam ne nii dafa